أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu nuyu mbokki daara ji yëpp te di leen siyaare bu baax di ñëw yéen incha allahu taala comme niñ ko baaxoo altine bu jot ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu wax Masalikoul Djinan te mu jëm ci wàllu xam-xamu tasawuf ñi fas yéene ko leeral ci leeral yi nu mag ña te mooy di ko wax baat par baat di tekki maanaam mi incha allah ñi ñëw tey ci suñu bindu ñetteel incha allah bismillah ne fa jiitu dikke naa fii ci moom bi kitaabin ci ab téere xadda xawaa làq na si fa aman saafara képp koo xam ne asxama ràggal na xalbaxoo xolam alxawa topp bànneex. xam nga mi ngi doon wax ci fekk gi mu fekkoon boroom xam-xam yu mag yooyu taalif ci fànn tasawuf seen téere itam nee na gudd gam gudd tax lu ëpp ci maas gi nanguwuñ koo jàng mu tànn ci téere bi ñuy wax alxaatima di téere imaam Yadaali Muhammadul Yadaali ad-Daymaani te turam dëgg di Muhammad ibnu Shahid moom lay wax ne nag téereem boobee indi naa ca lu doy sëkk loo xam ne képp koo xam ne bànneex ràggaloon na ab xolam ràgg mooy tawat képp koo xam ne bànneex feebarloo woon na ab xolam bu jàngee téere bi di jëfe li ci nekk ab xolam mën naa wér ndax ab xol topp bànneex ak jëfi bàkkaar rek moo koy tax a wopp lay saafara wopp jooju nag ba xol ba nekk mën a xol bu mën a wér mën a gis boromam mën a jëm ci yoonu boromam nee na bu jàngee téere bi lépp loo xam ne luy wéral ab xol bu ràgg rek nee na mi ngi ci biir téere bi nas man muy aw way woo xam ne yarumu dana yéwénal xaala kulla mubtadi mbirum jëpp aji tàmbali wa xaala muntahin ak mbirum kuy aji daytal wala boog kuy aji àgg ida lam yaxsudi ndeem iñaanut nee na way la woo xam ne itam mën naa defar mën naa jariñ kuy doog a tàmbali mën naa jariñ ku àgg képp koo xam ne ngay doog a sóobu ci yoonu tasawuf téere bi mën nga cee jariñoo ba xam fa ngay teg sa tànk képp koo xam daal sóobu ba jàpp ne àgg na itam téere bi mën na cee jariñoo bu fekkee ak añaan néew ci moom naka noonu képp koo xam tamit da ngay yëngu ci jàng wàllu fànnu tasawuf di doog a tàmbalee jàng téere bi mën na laa jariñ ci wàllu xam-xam waaye koo xam ne itam géeju nga loolu ci wàllu tasawuf boo jàngee téere bi itam téere bi mën naa yéwénal sa mbir bu fekkee ñaanoo daa bëgg wax rek ne téere bi njariñ la ñeel képp koo xam ne kuy doog a tàmbali la wala koo xamante ni maanaam sori na lool wala àgg na li tax mu jeexal ko isaalam yaxsudi mooy maanaam njariñ la waaye nag ci képp koo xam ne da nga bëgg a jariñu mooy téere bi njariñ la ci képp waaye nag ci ki bëgg a jariñu rek moom la téere bi mën a jariñ waaye nag bu fekkee ne koo xam ne xëy na ak añaan daane ci moom te añaan di jàngoroy xol xëy na mën naa bañ a jariñu ci téere bi ndax añaan moom ñaari boo ko defee soo ko defee ci dara loolu doo ko jéem a gëstu doo ko jéem a xam da nga koy sib rek ci kaw noonu te doo jéem a gëstu la ne ci biir moo tax mu ne is ngir alxasuudu añaan wala aji añaan lay sa santi faaxi den muy boroom ak jariñu bi fadli man ca ngëneelul ka nga xam ne xaasara jamonante nag moom bitti baax ci ak topp nen iñaan li tax moom mu ñàkk solo te itam li tax itam boroom mën naa bañ a jariñu ci dara ak lu loola am njariñ ndax nee lu ci ëpp ku iñaan moom ki nga xam ne daa jamonante ak moom lu mu baax lu mu bari njariñ lu mu bari aw yiw su ko iñaanee rek mën naa bañ a jariñu ci moom bu def moo tax nit mën naa jamonante ak nit nga yéem lool kii lu ko tee mën a jariñ ci kii ak ni mu ko jegee te fekk xëy na bu ci iñaan amee rek du mën a jariñ te iñaan boo ko xoolee lu ci ëpp nit ki mu jamonanteel ki mu bokkal génération rek la koy def waaye tey jii fi ne wàllu yu mag yi nga xam ne bokkuñ ñoom génération wala bokk borom xam-xam yu mag ya wala imaamul Xasaali léegi bu ñu la ko waxee ci sens yi da nga daal leen nangul seen xam-xam nangul leen seen wilaaya waaye tey bu fekkoon ne ñun ak ñoom ñoo jamonante ab naaw la nga leen def wala benn borom xam-xam rek maanaam daanaka ni nga leen di nangulee bu ngeen bokkut jamono daal doo ko nangule ko ki nga bokkal jamono ci ki iñaan moo tax mu ne ki iñaan
lu ci ëpp du jariñu ci kim jamonanteel ak lu ko bari bari lu baax du mën a jariñu ci moom ndax kañaan kaa tax wala yasurruhu te du ko bégloo madal azmaani diirub jamono yi siwa halaakihi lu dul ak alkom bila tawaani ci lu dul ak yeexe nee na bu fekkoon ne ki añaan daa yam rek ci añaane nit ki muy metti ci ab xolam kon sax mu doy sëkk musiba waaye nag du ci yem ndax da cey boole añaan dëgg-dëgg bu ko nit defee te muy jàngoro ju bon ci xol te sëriñ bi dina wax ci biir lan mooy iñaan ak lan lañ koy saafara buñ ne ba ci biir téere bi nee na ki iñaan dëgg ki mu iñaane su gisee yàlla defal ko aw yiw day bëgg rek mu tàggal ko yiwoowee su amee lu baax mu bëgg loola dañ moom daal du yéene dara lu aw yiw wala lu baax wala lu rafet wala lu nit ñi naw mu ne ci loxoom day bëgg lu mu yor rek yàlla tàggale ko loola te ginnaaw yàlla mi ko jox ba mu koy jox tàggu ko moo tax itam du ko mën a tàggaleeg loola te soobut yàlla moo tax mu ne te añaan moom dara du nekk mbégteem lu dul muy gis kim añaane alku wala boog lépp lu mu yor mu alku wala moom ci boppam mu mujj faatu ne loolu rek moo koy mën a bégloo li fekk mi ngi gis kim añaane daal dina ci mbégte xolam day naqari fu mu toll moo tax mu ne ahasana yàlla musal ñu allahu yàlla minal xasuudi cëb añaanaa kon wa kulli mubxidin ak jëpp aji bañ wasil juhudi ak boroomu weddi moo tax mu ne yàlla ñu yàlla musal ci ku añaan yàlla ñu yàlla musal ci képp koo xam ne daa amug mbañeel yàlla ñu yàlla musal ci képp koo xam ne day weddi xéewal gu yàlla defal nit mu di ko weddi ngir ko añaan wala muy weddi loo xam ne dëgg la ci lu dul benn sabab yàlla ñu yàlla musal ci yooyu yëpp ndax yooyu yëpp ay jàngoroy xol la te mooy añaane nit ki jàngoroy xol la mbañ nit ki ci lu dul benn sabab jàngoroy xol la waaye weddi dëgg wala weddi teraanga yàlla ci jaamam ñi yooyu yëpp ci xeeti jàngoroy xol la ne yàlla nañ ci yàlla musal mu ne ahyaytu dekkal naa fii ci téere bi maa la nga xam ne amaatahu rayoon na ko alwara mbindeef yi minal ulumi ci ay xeeti xam-xam is xaraahum ca waxtu wam leen gaaree alkara ngëmeen la ne nit ñi dañoo mel ne nekku ne ci ngërëmte diine ay yoonam far wala ay yoonam nëbbu ba ñu boole ko topp bànneex boole ko topp bida ak yu baree bari tax mu ne bañ nekkee ci ngëlëmte loolee mel ne ko gëmentu liñ faroon lépp ci xeeti xam-xam rawatina xam-xam tasawuf ne lépp yeesalaat naa ko ci téere bi ba mel ne lu deewoon bañ dekkal ko mooy mel ne xam-xamu tasawuf daal dafa deewoon ba dee ci gox yëpp rawat na ci gox yi ñu féete nee na la ca nëbbu woon ñu fàtte ko ak la ca nekkoon te daawuñ ko jëfe niñ ko war a jëfe di ko boole ak yeneen ñu ko wartu boole ay xeeti bi daaw yi ñuy demee nee na lépp ci téere bi dekkalaat naa ko ba képp ku jàng téere bi da nga xam ne xam-xamu tasawuf dundaan na xam-xamu tasawuf si yeesaan na xam-xamu tasawuf bu meloon ne lu dee itam dekkewaat na ci téere bi moo tax mu ne dekkal naa ci téere bi li nga xam ne nit ñi topp bànneex ak jaar ci ngëlamte taxoon na ñu far ko ci yoonu tasawuf nee na dundalaat naa ko yeesalaat naa ko ci biir téere bi laxal la ni xëy na lee man mooy amaana man rek ujj saa def na fay xadan ëllëg bil xusna ci àjjana maal yadaal yi ànd ak muhammadul yadaal yi fil maqarril asna fil maqarri ca saxwaay ba al asna ba gën a yëkkatiku wala nga ne fil maqarril asna ca saxwaay ba gën a yëkkatiku nee na def gi ma def téere bi nag ngir dekkal ci xam-xam yi rawat na xam-xamu tasawuf ak itam indi ci lu mën a saafara loo xam ne képp koo xam ne ab xolam bànneex da ko ràggaloon mën na koo saafara yeesalaat téere bi daal ak li ma ci def lépp nee na xëy na maa ngi koy def ngir ñaan yàlla mu nangu ko ba man ma cee fay àjjana maag Muhammadu Yadaali mii nga xam ne moom laa yeesalaat ab téereem bil xusna ci àjjana joojee borom xam-xam yëpp buñ demee ci wala bokk mu fassiru na yi buñ demee ci ayib alxuraan bi wax lilladina ahsanul xusna àjjana lañ ko firee borom ne yàlla nañ ci yàlla xëy na yàlla fay ma ci àjjana fayaale ko Muhammadu Yadaali mii ma yeesal ab téereem ci saxawaay yu kawee ci àjjana wa atlubu danaa ñaan wala wa atlubu danaa sàkku ad daxawata ñaan mi man ci képp koo xam ne nasara xool na wa mi mutaalihin ak ci aji yër fa axara rawatina man ka nga xam ne xaraa jàng na ko xaraa la def waaye xaraa mooy cosaan li nee na maa ngi sàkku ci képp koo xam ne gis na téere bi rek mu ñaanal ma rawatina képp koo xam ne yër na ko mutaalih mooy ku ko liir ba mu àgg xaraa nag mooy koo xam ne da koo tërlu di ko jël bind par bind leçon par leçon ba keroog muy àgg neen loolu daal lu mu ci maa doon rek maa ngi sàkku ci képp koo xam ne jàng na ko wala gis na ko wala boog liir na ko maa ngi sàkku ci moom ñaan ndax ñaan daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën a rëy te gën a riis te bokk itam ci yi nga xam ne comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduhaa muqul xibaada maanaam ñaan mooy yokkuk jaamu yàlla nga xam ne bu jaamu yàlla doon jëmm
yokk ga muy yuur ga gis nga yuur ni mu tuutee ci cërub doomu aadama waaye ni mu amee solo nga xam ne mooy contrôler doomu aadama ne noonu la ñaan men ci ak jaamu yàlla. moo tax sëñ bi sàkku ci ne képp ku gis téere bi rek na ko ñaanal. wa kullu man képp koo xam ne nasara xool na fal yadduhu na ñaan la naa ñeel ñu bi xayrima ci ngën ji la nga xam ne yuddaxaa def na ko ñaanal li xabdin ñel ab jaam boo xam ne ahsana rafetal na. nee na képp ku gis téere bi daal mi ngi sàkku ci moom mu ñaanal ko waaye na ko ñaanal nag li gën ci lu ñuy ñaanal jaam buy rafetal mooy jaam buy jaamu yàlla te di ko sellal li gën ci liñ ko war a ñaanal yaakaar naa mooy mujj gu rafet ak ngërëmal yàlla. kon nee na mi ngi sàkku ci képp koo xam ne gis na téere bi mu ñaanal ko li gën ci li ñuy ñaanal jaam bu tege ci aw yoon. is ngir adduxaaw ñaan yan faxu dana jariñ maytan aji dee fil xubóori ca bàmmeele wa yan faxu te dana jariñ alxayya aji dund wa yujibu te dana waral al ujoora yool ba. nee na ñaan moom dafa am njariñ mooy ginnaaw bi mu doonee ak jaamu yàlla ba noppi yàlla da cee daxañ nangu boppam comme ni mu wax ne waaye ne dafa bëgg ko ñaan rab ud'uuni astajib lakum. moo tax sëñ bi wax ne ñaan dana jariñ ki nga xam ne moo faatu ki ne ca bàmmeel boo ko ñaanalee ñaan nga dana àgg ci moom waaye kii dund itam mën naa ñëw nga ñaanal ko yàlla soppi mbiram bu ne ci jafe-jafe yàlla génne ko ci yokki mbiram bu dee ku wéradi yàlla wéral ko. waaye itam dana waral ab yool ndax ñaan ak jaamu yàlla mooy képp koo xam ne ñaan nga yàlla mën na laa may faj sa aajo yi nga tax na ñaan ba noppi itam da nga am tuyaabay ñaan nga ndax jëmmi ñaan ci boppam ak jaamu yàlla moo tax mu ne ñaan dana jariñ kuy dee ba ne ci bàmmeel waaye dana jariñ kuy dund waaye dana waral it ak pay. samaytuhoo tudde naa ko masalikal jinaani soobu waayu àjjana yi fii jam xima ca boole la nga xam ne faraqaxoo teqale woon na ko addaymaani muhammadul yadali addaymaani. nee na téere bi maa ngi ko tuddee masalikul jinaan fii jam xima faraqaxoo addaymaani maanaam yoon yi nga xam ne maanaam yoon yoo xam ne ku ci jaar ay soobu waayu jëm àjjana mooy ki nga xam ne daal dafa jëm àjjana jëm ci boromam yoon a ngi yoo xam ne bu ci sooboo te teggu ci tànkam ci coobare yàlla dana àgg ci àjjana yooyu. moo tax mu ne lim ko tuddee mooy soobu waayu àjjana yi maanaam xàll yu mag yi nga xam ne ñoo jëm àjjana téere bi aw xàll la wu jëm àjjana woo xam ne képp kuy teg sa tànk ci li téere bi digle nga di ko def sa kem kattan li muy tere nga di ko bàyyi sa kem kattan te wàccoo xàll wa ci coobare yàlla da nga àgg àjjana. moo tax mu ne tudde naa ko noonu ngir dajale la nga xam ne moom la daymaane teqale woon teqale gi mooy la mu wesaroon rek la jubloo wax wesar ak way mi ngi mel ne rek ki jël ay per te saare ko per bu nekk dem fu ne nga daal jël ak buum for per yëpp per bu nekk nga nas ko ci buum nga loolu mooy way nga nos ko ba ku ñëw mën a weññi per yi benn par benn bokkut ak per yi te saaroo ku ñëw di seet benn par benn. moo tax mu ne li nga xam ne moom la yëddaal yi wesaroon moom laa dajale ci téere bi. is ngir kulluma lépp loo xam ne nas sa yaxal na bii ci moom fel xaatima ci xaatima jiitu dikk naa bii ci moom fii sal kitaabi ci bile téere naasima hoo di aji way ko way wee tax mu ne naasima waaye naasima hoo di aji way ko. nee na li tax ma tudde ko noonu mooy lépp loo xam ne muhammadul yadaali def na ko ci téeram boobee ñuy tuddee alxaatima muy téere boo xam ne ci wàllu xaqida wala bokk xawaaxidul xaqida la ko wayoon moom la ko tudde sax ca mujj ga mu ñëw di leeral ba tasawuf tudde ko alxaatima. nee na téeram boobu lépp lu mu ci defoon rek mu jëm ci wàllu tasawuf indi naa ko ci biir téere bi amul dara loo xam ne nekk na ci téereb xaatim boobee te néew ci biir Masaalikul Jinaan. moo tax lépp lu mu yaxaloon ci biir xaatima indi naa ko ci biir téere bi wayaat ko. summa xadd axastu topp jël naa mina sahabi ci sahab wala boog ñu maa ngi jéggalu ñu yem ci bayt wee jàll balaa gën a gudd.